seen épice Habibi C3S yaatal mbindum alquran boutique Delis boisson la fraîche FKT Fallou Xuma Thiaroye librairie papeterie Cheikh Gaynde Fatma SST business multiservice Nasrul Muminina garab ak gàncax centre formation Iqra Sambri Jaal di jaay bépp xeetu dàllu góor ak bu jigéen ak xeetu saabu yu baax ci yaram ñoo leen di may kooru Baay Seex juróomi fan dajeeg bisu Cheikh Souaïbou nu war waafir te dem pencam ziyaara juróomi fan dajeeg bisu Cheikh Souaïbou nu war waafir demum pencam ziyaara wayal Baay Seex takan jàmbaari diina kataaral sunna ak jàkka ki daara ka def Qur'an mu doon toolam ba muy xëy nawet ak noor ma ngay bind ak diwaara defar nay kàng defar fóore ki kàngam defar sàggan ya bañ dooni xiyaara ragal yàlla gërëm dogalam ci lépp di dundal guddi ci aaya ki saara ragal yàlla gërëm dogalam ci lépp di dundal guddi ci aaya ki saara safoo xam-xam sagal ku ko sedd ab cër woyafal dërëm bëggul dinaara nuroog Seex Bamba jikkoom jël doxin wa nuroog Seex Bamba ci jikkoog doxin wa di footub xol di génne ruu ci naara nuroog Seex Bamba ci jikkoog doxin wa di footub xol di génne ruu ci naara ci barkem bi la Baay Seex xëy di taasu borom bi na may nu xeeñ mboor mam fi jaara ci barkeb lëm liggéeyal Sayxi Bamba na sun yi daara raw taaxi kataara ci barkeb ñam yarak ñam tok ki bañ raw ci barkeb ñam yarak ñam tok ki bañ raw ku jànge fi nun na raw wala fak pulaara ci barkeb lëm liggéeyal xam-xam ak yar na sun ndaw ñi du jommal ay kibaara ci barkeb lëm liggéeyal xam-xam ak yar na sun ndaw yi du jommal ay kibaara allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim seen épice Habibi C3S yaatal mbindum alquran boutique Delis boisson la fraîche FKT Fallou Xuma Thiaroye librairie papeterie Cheikh Gaynde Fatma SST business multiservice Nasrul Muminina garab ak gàncax centre formation Iqra Sambri Jaal di jaay bépp xeetu dàllu góor ak bu jigéen ak xeetu saabu yu baax ci yaram ñoo leen doon may kooru Baay Seex